اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم كلا إن الإنسان ليطغى أن رآه استغنى إن إلى ربك الرجعى أرأيت الذي ينهى عبدا إذا صلى أرأيت إن كان على الهدى أوامر بالتقوى أرأيت إن كذب وتولى ألم يعلم بأن الله يرى كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية ناصية كاذبة خاطئة فليدع ناديه سندع الزبانية كلا لا تطعه واسجد واقترب. warut a soppi ko ci biir jullit li baax ak li rafet ak li yell mooy la mag ña doon dund démb ak barki démb dara waru saa soppi kon képp ku ñëw gannaaw mag ñooñu sa warteef weesuwul nga topp leen te doo xalaat doo gëstu jël lañ nekkoon doo ca gëstu doo ca dara am ñu gis suñu biir ne noonu lañ gisee. beneen catégorie moom la al jaaxit mooy ñi nga xam dañoo weddiku dindi seen bopp ba set wécc lépp loo xam ne moo doon démb ak barki démb ñu jàpp ne avancement ak progrès ak développement mi ngi ci modernité moo tax ñoom ñu jàpp ne toog dañuy wax ne la ñu maamee doon dund démb ak barki démb dañu ko nettali ñoom jàpp nañu amul solo ci sunu dox jëm ca kanam kon ñaari mbooloo ngi noonu yoo xam ne ni wuute nañ looy ay jubluwaay li leen manqué ñoom ñëpp nag mooy li ñuy wax objectivité maanaam mooy mawdu ya te mooy li ngay wax nga teg ko ci lu leer nañ mooy li ñuy gisee mbir yi dañ ko gisewut gisiinu objectif objectif yi nag bu ñu ko waxee ci tënk rek mooy lu nekk boo ko bëggee gëstu nga xool ni muy feeñe ci sa kanam ni nga ko gisee noonu sa kanam rek jàngate ko noonu ndax nag neexe na la noonu wala neexewu la noonu loola du ca feeñ mooy phénomène bi daal sa kanam mi ngi nii nga ko gisee nga wanee ko noonu ndax nag ànde nga ca noonu wala ànde wa ca noonu bañ caa feeñ dafay mel ne loolu nag moo ñu manqué ñun jullit ci ni ñuy jokkalante ci jafe-jafe yi nga xam ne nii moom la ñuy dund ci sunu biir moo tax xalaatkat ci jullit yi bu mag dafa ma sa wax ne ñaare jullit yi bu ñu toogee di waxtaan ci discussion munaqasa dañuy discuter maanaam waxtaan ci mbir nee na bu yàggee xëccoo moo cay jub mu topp bu yàggee xuloo topp ca bu yàggee sax nag maanaam jàppantey baat daf cay topp jullit yu baree bari bu ñu toogoon fii di waxtaan ci menn mbir balaa ñoo jóge fii kenn ko dana def merom ma am yéefar ne ko ab yéefar la nangam nangam da ngay xeex diine ji ak yu mel noonu melokaan woowu nag bu siiwee suñu biir waxtaani suñuy mbir léeg-léegi daf ñuy jafe noonu mu amee nag ci biir jullit yëpp noonu lañ ko seetloo ñun ci problème mu daaree alxuraan yi fi mu nekk nii buñ nee cocc ci ne dañuy waxtaan ci daaree alxuraan yi da ngay gis koo xam ne nii day défendre daaree alxuraan ci mel te nag du la jéem a convaincre ci am xel waaye say sentiment ci lay bëgg a liggéey bëgg laa wax islam boo waxee dañuy xeex diine ji nangam ay yéefar ak yu mel noonu waaye du jéem a waxtaan ak yow ci xel ak xalaat ba mën laa convaincre léeg-léegi bu la mënta waxtaan ak yow ci sentiment
mu commencé la menacer di la tëkku ci alxuraan ak yu mel noonu léeg-léeg sax nga gis koo xam day fas yéene moom jàmmaat ak yow wees ak yow foofu te nag teg ca képp kuy ñëw di wax lu wuteeg moom la mu gis la muy njëkk a jiital ci yow mooy ñaaw njort tuumaal la waa ji tubaab yee ko yónni dafa ñëw ngir xeex daara yi dafa ñëw ngir nangam ak nangam yooyu du argument yu mën a taxaw ci kanam boroomum xel te nag ñu baree bari ci ñiy défendre daara yi foofu la ñuy gën a sukkandiku ci xool dëgg-dëgg mbir mi ndax kii li muy wax wér na walla wéru keneen ki nga xam tam moom tam nee na daara yi ni mel neexu moom it ñu ëpp ci ñoom boo leen laajoon li ñuy wax fu ñu ko teg ay tuuma yoo xam ne nii dañ koy tuumaal daara yi te yoonu daara yi sax néew ci moom ngay dégg ñu la koy nettali te léeg-léeg sax mën naa am ni ñuy opposé woo daara yi lu ñu leen di imposé la mu jóge ci keneen koo xam ne nii bokkut ak ñun pas-pas bokkut ak ñun ay cëslaay bokkut ak ñun ay valeur mu gëmloo ne leen seen daara yi nii mu mel dañuy exploité xale yi dañuy nangam de traitement wala yu mel noonu la ñuy def xale yi moom ci loolu lay sukkandiku moom itam moo tax nga gis ne ku nekk ci ñoom ñaar nag kon dese naa am objectivité ca la muy wax moo tax ñu gis ne waxtaane jafe-jafe daara yi ak liñ jàpp ne moo ko mën a fajtal te jéem cee ànd ak mawdu ya maanaam teg ko cim xel ak xalaat mu leer nañ mooy tax ñu mën a xam li nekk ci daara yi te ñu war ko caa bàyyi ak la nga xam ne ni mi ngi ci biir te jàpp nañu war naa amul solo loolu nag boo ca yokkee mentalité exploitation mentalité capitalisme maanaam mentalité bi gën a dominer ci àddina bi léegi mooy nit ñoo xam ne nii alal rek la ñuy séentu ci lu mu mën di doon loolu itam dafa commencé di roofu ci sunu biir waaye jur yu baree bari seeni doom la ñuy séentu ci ñoom mooy ëllëg mu mën leen a jariñ yorub liggéey wala yu mel noonu alal di leen jariñ benn ci dongo yi seen xel teguñ ko fenn fu dul nu may fexe ba am alal am benn yu yëngutu ci daara yoo xam ne wax dëgg yàlla boo leen xoolee ba xool leen da lay wër ne kii alal dong moo ko tax jóg moo ko yitteel loolu nag dafay feeñ ci biir liggéey bi kon defe naa ne bu nu bëggee am ay solution dëgg ci suñu mbir il faut que nag ñu xool jéem a waxtaan ci xel ak xalaat te jàmmarloo ciy bët ku nekk indi say argument ba keroog ñuy mën a maanaam kenn ku nekk mën a yeey sa moroom ci biir xel ak xalaat ñun ñëpp nangu nañ ne am na effort yu mag ay jéego yu mag yoo xam ne nii am na te ba léegi mi ngi am te ñu nekk ci daara alxuraan yi di ko def ngir gën a jubbanti joyanti teg daara yi ci aw yoon fexe nañ ba léegi diir bi ñu daan def ci daara yi ngir mokkal alxuraan ci ay yenn daara yi wàññi ko na fa bu baax conditions yi xale yi daan dundee ci yenn daara yi am na yenn daara yoo xam ba tey wàññi ko na fa bu baax loolu ñun ñëpp nangu nañ ko waaye itam noonu la ñuy nangoo nag ne mbir mi des na lu baree bari loo xam ne nii war nañ cee liggéey rawatina nag ak courant conservateur bi nga xam ne nii mooy ñi nga xam ne ni ñoom dañoo fas yéene dara soppi ko te ñoom ba léegi dañoo bari lool ci biir daara yi defe naa loolu war nañ cee liggéey bu ñuy waxtaane daara yi dafay am ay taxaw seetlu yu baree bari yoo xam ne ñun dafay rot ci suñu xel tey am na ñoo xam ne ni def nañ lépp ñaar fukki at ak juróom ci daara ngir mokkal alxuraan góor nañu ne ñoom jariñu nañ bu baax a baax lañ jariñoo mooy ne mokkal nañ alxuraan te mokkal alxuraan lu am solo la ci jullit waaye nag ñaar fukki at ak juróom wala ñaar fukki at boo ko defee ci daara te mokkal alxuraan tam da nga jariñu waaye nag am na loo perte sa dund muy ay at yu baree bari yoo xam sa dund daanaka da nga koo ñàkk te waxtu dafa cher wala boog moo gën a cher ci li doomu aadama di am ndax nit ñi ne ci daara yi jàppuñ ne war na noo weesu fu ñuy jàngale xale ba mokkal ñu wëlbatiwu ne dañ koy jàngal maxaarijul xuruf wala boog nu muy wax nu muy tudde baat yi tuddin wu jaar yoon wala sax nu muy jàngi alxuraan jàngin wu jaar yoon te ñun ñëpp xam nañu ay jafe-jafe yu mag lay jur ndax xale bi yoon yu mu jaar ba mokkal fi ne pour nga soppiwaat kàddu gi diir bu méttee métti lay jël liggéey bu méttee métti lay doon ndax ñun jàpp ñu ne jàngal xale bi ba mokkal alxuraan ba noppi nga door koo jàngal bind ci loxo door koo jàngal ni ñuy bindee alxuraan
ndax loolu waroon ko wees nun ay école lañ yor léeg-léeg ñu indi la xale boo xam ne nii day mokkal alxuraan waaye soo ko bind la woon turam daanaka du ko mën a bind nga xam ne xale yi dalandool ñoom demuñu école demuñu daara dana ci école bi léegi sax ñoo koy dàq bind ndax weesuwuñ waruñoo weesu jamono ju mel noonu ndax waruñoo weesu xale bi ne ci daara ji ba mokkal alxuraan ñu door koo commencé jàngal xam-xamu diine dalal ko xam-xam ci niñ koy waxee ci yenn waxin mu jàng ay faratay jëmmam ak ya ca aju loola ñu ñëpp xam nañ ne bari na tey kaang moo xam ne nii mokkal na alxuraan lool waaye wetu xam-xamam des na lu baree bari kooku la ñuy tuddee kaang mu jigéen amoon na te ba léegi mi ngi am ndax waruñoo xalaat ne kon xale bi jàng ba mokkal alxuraan boo ko bëggee dalal xam-xam ñu baree bari ci ñoom dañuy décourager lañu war a am ci xam-xam bi duñu ko am ndax jàppuñ ne nag xale bi ñuy forcer di ko mokkalloo ay baat yoo xam ne xamul lu muy tekki amu ci benn idée ci liñ koy mokkalloo ndax loolu waruñ koo xalaataat te ci wàllum pédagogie dañuy wax ne mokkalloo xale bi loo xam ne ni xamu ci dara léeg-léegi jafe-jafe lay indi kenn waxul nga di ko firi alxuraan waaye saar wi mokkal gàtt war naa xam saar wi ci lu mu jëm lu muy nettali ak naag mag naam yooyu yu ndaw la yoo xam ne nii defe naa ne war nañ ci xalaat ndax nag jotul sëkk ñu tàqale diggante yar tarbiya ak xiis mooy violence ci ni ko ñenn ñi waxe jëfandikoo ak coxorte ak ne damay defar doomu aadama ndax jotul sëkk ñu tàqale leen tey waruñoo xool ci réew yi nga xam ne ni ay nit a nga fay mokkal alxuraan ci condition yoo xam ne ni mooy gën a baax fuuf ne jàng ca yeneen école ya ci toppatoo bu ñu leen di toppatoo ndax loolu jotut ñu war cee xalaat ndax jotut ñu xalaat ci ne suñu internat yi ñu xewal ndax jàpp nañ ne solution la ci problème mu daara ci Sénégal war nañ cee xalaat kon ay laaj taxaw seetlu moom it yu baree bari yoo xam ne ni dafay tegtale day jot sëkk ñu taxawaat nafaraat suñu bopp defaat suñu autocritique te critique bu ñu ko waxee fii tekkiwul ñu màbb li ñu yor waaye dañuy xoolaat li ñu yor li ci sax te warut a soppiku ñu bàyyi ko fi waaye li nga xam mën naa soppiku te soppiku jot na ñu soppiku tey li sax ci wàllu mokkal alxuraan mooy ne mënta ñàkk am ci jullit yi ñu mokkal alxuraan ñi ko mokkal di fardu kifaaye te buñ ko mënee taxaw mën naa am wàcc ña ci des waaye nag méthode bi ñuy jàngalee yoon bi ñuy jaar di jàngale condition yi ñuy teg xale bi jàpp nañ ne mën naa soppiku moom su fekkee gis nañ yoon wu gën a baax gis méthode bu gën a dëgër te gën a matale jàpp nañ ne soppi ga lu war lay doon moo tax sikki sàkk amul ci ne ñiy jàngale alxuraan ci jamono ji ñu baree bari ñoom nañ ko waxoon léegi xam nañ ne am na lu war a soppiku ci mbir mi ñoom it ñi ngi def lu ñu man ngir yokk ngir jubbanti ngir joyal waaye nag li ëpp ci sëriñ daara ñoom wala boog ñu bari ñoom fañ ngànkoon démb ak bërki démb nangu woon caa soppi lenn luy tolloog bën bënu pus nga yokk nag ci ne ñi beesal tam te jaar ko ci yoonu ubbi ay internat di jàngale alxuraan dañu créer beneen problème bu bees mooy li ñuy laaj ci internat yi ñi seen loxo jot seen gannaaw mënuñu ko moo tax doomi boroom xaalis yi kese boo wutu ci kanam tuuti ñoom ñooy jàng waaye ku su baay amul xaalis boo wutul doo jàng kon nag solution bu jur beneen problème boo xam ne ni war nañ cee xalaat kon ngir gën a tënk tuuti danañ ci wax aslëf ci jafe-jafe yi ñu seetlu xoolit liñ jàpp ne bu ñu ko defee solution mën na caa am kem nag niñ ko déggee ñun ak niñ koy dunde nag ndax xëy na yoruñu daara waaye niñ koy dund xam nañ ko ci lañ jaar ci xam nañ ci lu aslëf daal moo tax danañ xool jafe-jafe yi ne ci wàllu méthode bi ak jafe-jafe yi ne ci wàllu organisation yi bi ak jafe-jafe bi ne ci wàllu financement bi xaalis bu ñu nee manhaj mooy méthode bi mooy làmboo li ñuy jàng waaye itam day làmboo yoon wi ñuy jaar di ko jàngale ak conditions yi ci ay ku nekk xam na ni manhaj nag boo koy teg
ab tontu lay doon ci laaj booy posé question booy laaj kan nit laa bëgg a defar lii may teg su ma ko tegee ba noppi kan nit la ma war a jox yan compétence lay séntu ni su ma ko defee moom dana bu noppee dana ma ko jox laaj boobu kuy tegum njàng mu nekk moom ngay njëkk a laaj soo ko mënta tontu wala boog la ngay teg bu ko mënta tontu jàppal ne booba dëppoowut ak yow. fii nag bu ñu seetloo dañuy gis ne ñun méthode bi ñor di ci jàngale alxuraanul karim léeg-léegi lañ ca jublu da dul leer nañ ndax day yoon woo xam ne nii day demee boor ndax doomu aadama personnalité nit ay wàll yu baree bari moo koy composé am na ci loo xam ci xel mi la am ci loo xam ne nii ci psychologie bi la mooy bakkan bi am ci loo xam ci yaram bi la am ci loo xam ne nii ci côté social bi kon ñeenti fànn yoo xam ne nii ki ngay defar bu ci nekk da nga caa war a bàyyi xel waxuma la nag yeneen compétence yi nga xam daf ko war a am ngir ëllëg mu mën a jariñ boppam ñeenti fànn yooyu nag ak compétence boobu ma wax léegi nag néewaa na nga dem ci daara fekk ñu bàyyi ko xel ñeenti yëpp ci nañ ko war a bàyyee xel léeg-léegi nag boo ci waxtaan ak sëriñ daara wala ñenn yi dañ naan la yow xanaa gisoo ne Sénégal opérateur économique yu mag yëpp borom milliards yëpp ci daara yi lañ génne loolu lañ lay wax ànd nañ ceeg ñoom waaye jàpp ne borom milliards yi Sénégal mën nga ne lim ci ab lim bu xaw a tëb gàtt lool kenn werantewu waaye loolu dafay dugg ci biir mantiq li ñuy tudde awhaamul jins awhaamul jins ci logique mooy nit ñaare buy waxtaan day tànn li nga xam ne rek mooy dëgëral gis-gisam waaye lépp loo xam ne nii bu ko tuddee gis-gisam xaw a néew doole du ko tudd misaal mi la jox mu gàtt mooy tey am ñoo xam ne dañuy faj dañ naan la garab gii de jox naa ko diw boo ko joxee dafa wér ñam ko jox ñëpp ñu wér dañ leen ko tuddal waaye junni nit yi nga xam ne leen ko jox ñu faatu moom du leen tudd te dafa war tudd yëpp bu ko defee yow nag boo noppee nga màndax moo tax boo nee ma daara ji moo génne ñi ëpp xaalis ci Sénégal dama naan la waaye daara ji moo génne ñi dàqalaat ci Sénégal ñi seen loxo jur seen gannaaw Sénégal ñi jëpp wax dëgg yàlla ci daara ji la ñuy génn yokk ci nag ñee ngay wax ne ay milliardaires la yoo xam daara yi moo leen génne ku ci nekk da ngaa génn ci daara ji dem def sa auto formation nga formé waat sa bopp amu ci kenn koo xam ba ngay génn daara ji génnaale nga compétence bu lay may nga mën a monter ab société wala nga mën a taxawal commerce wala sax nga mën a defar ab bunt comme menuisier wala yu mel noonu wala nga mën a tabax bâtiment comme maçon yooyu kon da ngaa génn ba noppi dem formé waat sa bopp ngir mën a fàggu lu mel noonu ñu gis nag ne kon jàpp nañ ne kon léegi jéem a yokk ci njàng mi yeneen composante yi nga xam ne ni dañ koy soxla mënta ñàkk boo ñëwee ci yoon wi ñu koy jàngalee nga gis ne moom it dafa tax dafa classique dafay xaw a yàgg te ñu baree bari nag wuñ ko soppi nga gis rek baasin mim fi mu nekk nii li ñu ciy daj te wax dëgg yàlla moom doo xam sax dëgg-dëgg lu muy tekki ndax ay son la ñuy jàng ba ta sa waaye baasin moom léeg-léeg sa xale bi da nga koy jaaxal da nga koy wax ne ko lii baala nga ñëwaat ëllëg ne ko baala wala bii wala bu mu am ci jafe-jafe xale bi bu ñu koy jàngal di ko jàngal siin su tooy siin soo taa tombe njàngam yooyu da nga koy jaaxal ndax araf yi benn bokku ceeg morom ja boo ko jàngaloon ni ñu koy prononcé rek mu wér rek jërëtu nga naa ko lii siin su tooy la ak siin soow la taa tombe ak yu mel noonu te yooyu ñu ngi koy seet nga yokk ci nag ñàkk a sàmmonteeg psychologie enfant xale bi ak ay xemmemteefam ak i jubluwaayam loolu li muy jur mooy xale yu baree bari da ngay jàpp ne dañoo dëgër bopp wala dañoo mel nii wala dañoo mel naa te fekk na yow yaa sàmmontewut ak psychologie xale bi xale lu mu tuuti tuuti bu ñu la ko joxee war naa am bët boo xool ci moom bu fekkee jàngale ko dëgg-dëgg nga xale boo xool da nga xam ba xam ci avenir am dëgg-dëgg ci njàng mi lan la war a doon boo ko xamul nag da nga jëflanteeg moom ci jëflante woo xam ne nii léeg-léeg la ciy juddu du ñeex ñëpp ñenn ci sëriñ daara yi wax dëgg yàlla baatu tarbiya dafa leerul ci ñoom éducation wax tarbiya ci arab mooy defar doomu adama xëy na firi gi ñu koy firee ab yar ci wolof moo tax ñenn naan la tarbiya moom ba yar moom bañ na ko ba tudd yar ñoom jàpp nañu lépp lu xale bi def rek
jëlal yar dóor jàpp ne lépp lu xale bi def rek dóor moo fa sës amul waxtaan amul jubbanti amul jéem a négocier loolu di gis ne jur na lii xew ci yenn daara yi xale buñ dóor wala yu mel noonu nga gis yi baree bari di ci am léeg-léeg itam ñun ci daara yi wax dëgg yàlla avenir u xale bi duñ ci bàyyi xel lool moo tax ñu bari ci ñoom da nga leen jàngal bañ moo ko alxuraan waaye seen jafe-jafe mooy ñoom ñëpp dañuy fas yéene nekkaat ay jàngalkat alxuraan moo tax fi mu nekk nii daanaka xale yëpp ay sëñ daara lañ te ñu ci bari ci ñoom dañuy gis ne yàgg nañ ci daara yi te xëy na ñoom jàpp nañu jàng métier weesu na ci ñoom te génnaale wóole wuñ métier bu ko defee dañuy sóob seen bopp ci jàngale te duñ ko bëgg mooy waral ñu baree bari ci ay jàngalekat yoo xam ne nii da lay wóor ne lii mbir mi jàppandi lañ ko def waaye bëgguñ ci dara nag ndax occasion bu ñu njëkk a gis rek boo leen visa ngi nii tey suba ñu bala fi dem am ñoo xam sax Nicaragua maanaam ci yoon wi la ñuy jaar daj ci lu nekk dajale aslëf passé ko ngir dem nga gis ne kooku du passion maanaam nekkul ne bëgg-bëgg moo tax muy jàngale waaye dafa amut leneen lu mu def nit nag su fekkente ne nga amul loo def rek moo dugal ci mbir mi da nga ko war a jàppee doo ko jàppee kon nga gis ne ci yoon wi ñuy jàngale ay jafe-jafe yu bari mi ngi ci moo tax ñu jàpp ne ngir génn ci yu mel noonu nag mënta ñàkk ñu xoolaat méthode bi ñuy jàngalee ci biir daara yi te gën a bàyyi xel ci ne méthode booy teg na nga ca bàyyi liy composé personnalité doomu aadama xel mi ni nga koy defaree noonu nga war a defee yaram wi defaree yaram wi waaye sentiment yëg-yëgi biir yi noonu nga ko war a defaree waaye itam relation sociale yi noonu nga ko war a defaree fi mu nekk nii ñàkk buy ñàkk jox yitte côté social bi mooy waral ñun sax da ngay dégg ñu koy wax ñaan ko ay siñ daara maanaam jàpp na ñun siñ daara moom lu mu def rek baax maanaam daal bu nit ñi jaaree fi nga jaar fa lay sat muskila ndax ab siñ daara nga léeg-léeg loolu nga dégg ñu koy layaati fekk na loolu relation yi maanaam nit ki li muy war a dund ci biir société bi dañ ko cee war a def gën a xoolaat tam nag avenir u xale yi ci daara yi jéem a xoolaat gàtt-gàtt naka la ñuy fexee ba xale bi bu génnee amaale métier wala yu mel noonu waaye itam jéem a jariñ ci pédagogie ni mu avancé xëy na ñu ngi ci bu baax a baax xëy na mooy sababu jataay bi ñu def ko waaye itam nag ñun ñëpp bu ñu nangu ne ak tuumuranke ak mokkal alxuraan amuñu benn relation da ngay dégg ñeen naan la alxuraan mënoo ko mokkal te tuumuranke woo déedéet bari nañu ko mokkal lool te tuumuranke wuñ ñi ko gën a rafet la ci àdduna booy xool mën ngaa wax ne jaaruñ ci tuumuranke te sëñ bi yaakaar naa ba mu waxee bu mu saalañ bu mu buuñ bu nangam yooyu xamoon ak tuumuranke la doon tekki kon nañ gëm ne conditions yi ñu teg xale yi dafa war a nekk ci conditions yi gën a baax suñu xale yi am na ñoo xam ba ñu jàng waaye conditions yi ñu leen di teg moo metti ba duñ bëgg daara ji maanaam am na ñoo xam daara ji moo leen di soof ndax conditions yi metti yi fi nekk tey fa ngay tëdd du mel na mu war a mel sa toilette bi ngay dem sax léeg-léeg boo fa duggee yow da ngay yéemu ci yàlla conditions yi ak xataay ba yu mel noonu mooy tax xale yi boo yóbboo ci daara ji ñu la waaye du sax bañ jàng kon tey bu ñu fexewoon ba tey daara ji xale bi fu duggee dootu bëgg a génn ndax na muy mel ci neexaay baag yu mel conditions yi ñu koy teg danañu gën a yombal mbir mi kon bu kenn jàpp ne tuumuranke sart la ci mokkal alxuraan léeg-léegi sax tuumuranke gàllankoor lay doon ci mokkal alxuraan am na xale boo xam dañuy jàpp ne daa bor ngeen naa ma nangam fekk nag maanaam xel mi moo toogul xel mooy mokkal te xel mi boo ko yóbboo wala mu nekk ci leneen pour xale bu mokkal danay jafe moo tax xale bi bu ñu la ko joxee war ngaa koo jàngat psychologiquement xool ko xoolal xale bi lan la aajowoo moom dëgg-dëgg ay xemmeem defam fan la gën a jëm ay yëg-yëgam fan la gën a jëm li ko yàlla moo ñaale mu ëndaale ko lan la ci mën a am yooyu boo ko jàngatee dëgg-dëgg mën na laa jox tuuti aslëf ci ëllëgu xale bi naka la war a mel moo tax xale yépp bokkuñ fu ñu leen war a jaarale léegi dañuy wax ne téeméeri xar benn yet moo leen di sàmm ay nit nag moom ay yet da leen du sàmm nit xel moo koy sàmm moo tax bu amoon téeméeri dongo jàppal ne dongo bu nekk ak fi nga war a jaar ak moom bokkut ak fa nga war a jaar ak moroom wa rabbi kulla waahidin bimaa yaliqu bihi kon ñu gis ne ci wàllu njàng yoon wi bari na ay jafe-jafe boo ñëwee nag ci wàllu organisation defe naa ne ñi yëngu ci daara yi moom ñun ñëpp liñ bokk d'accord mooy ne manque d'organisation moom fés na ci daara yi ba tey du ñëpp nag ñu ngi am nañ xam nañ bu baax nañ am na ay ñu jóg
di taxaw ngir gën a organiser daara yi waaye nag li ci des bari na lool te li ci ëpp nag gàllankoor bi mi ngi dellu ci ñenn ñi nga xam ne ñoom dañoo gumba taxlu ngànk fi ngànk te fas yéene wu ñoo xeppi te moo ne lañ ngànk lu baree bari nag dañ ko war a xoolaat ñu baree bari ci ñoom itam nangu wu ñoo jëflanteeg ñi nga xam ne ñoo ngànk réew mi tey ndax ñaaw njort ci ñoom loolu itam maanaam lu ñuy wax xukumu musbax la boo xam ne ni maanaam préjugé la boo xam ne ni ñu bari ba dañ ko am ci nit ki te de sax nag du ñu jëflanteeg ñoom te dañuy fàtte nag biir ñoo ñu ñaaw njort ci ñoom am na ñoo ay jullit lañ ne ñun wala boog ñoo ci gën a bari sax ne ñun kon ñaaw njort guñ jiital suñu digganteeg ñoom dana tax ni ñu waroon a gën a mën a nose daara yi duñ ko mën a nose ak yelleef yi ñu waroon a am dam duñ ca jot te ku nekk ñun xam nga ne tey daara yi nii ñu koy ubbee wax dëgg yàlla jéggi na dayoo bariwaay gi jéggi na dayoo ñàkk a sàmmonteeg li gën a néew ci barabu jàngukaay daanaka daara jo dem yu bari da nga ko fay fekk te la gis koo xam daara ja muy ubbi day dem ci tabax boo xam kenn dëkkatu fa mu ubbi ko fa wala mu ubbi ko ci tabax boo xam ne nii dañ koo tabax ba noppi amuti bunt amul dara mu jël ay sagaram takk loolu defe naa ñu ñëpp xam nañ dañ koy gis ci dëkk bii ñu nekk ak feneen léeg-léeg gis ko xam famille ubbi daara ji bâtiment lay doon boo xam ne ni seeni borom dañ koo wóolootul ba génn fa ndax jàpp ne bis mën naa ñëw mu daanu mu dem ubbi fa daara ji moom gis ko xam fa muy ubbi daara dana xataay boo xam ne nii xale yi daanaka da leen di antas da leen teg da leen tegal du am aération du am lenn loo xam ne nii moom nga fay fekk toilette yi ma waxoon léegi léeg-léeg nga dugg ci daara boo bëggee dem toilette boo duggee sax ci toilette da ngay yéemu ci melokaanu ak yu mel noonu loolu nag ci wàllum organisation war nañ cee gën a bàyyi xel liñ ci gën a seetlu nag daara yi dafay xëcc ñoo xam ne nii dañoo dem ba échec def nañ lu nekk dem defi commerce defi leen ba fayit amatuñ ñëw ubbi daara loolu am na fi loolu ñëpp ñu teg ci bët koo xam dafay wër dem na defi commerce lépp xam ne yëf yi doxul mu ñëw daanu si daara ñu ne man sëñ daara la am na fi am na koo xam dafa émigré tukki na tukki ba doxul mu xaabee ko fa ñëw ubbi daara am na koo xam ne profiteur la maanaam xam na ne fii xale yi bari nañ fi te war na cee mën a jariñu mu ñëw ubbi daara ngir faj ci ay soxla loolu lépp nag yu ñu gis la ci daara yi di ko dund dafa naa ñëpp xam nañ ko te ku sax xam nañ loolu wax dëgg yàlla défi la bu ne ci biir daara yi te war nañ cee gën a waxtaan bu dee ci wàllum nosin wi am na lu ñu tuddee nosin wu jaarul yoon am na marchandise yu seer gën a seer ci àdduna bi am na noo ko doon doxee kenn du la ca fay prix or ak jama bokk na ci marchandise yi gën a seer ci àdduna bi waaye boo ko jëloon tey def koy saam teg ko ci lay def ja marché ba naan aywa or aywa jama da nga gis ko ne xanaa sëñ bi amoo ñaari saam juróom ndax da ngaa wàññ valeur moo tax kon li ñu yor ñun niñ koy exposé nit ñi dañ cee war a gën a bàyyi xel. nangami at ñett ba ñeenti at ci gannaaw damaa seetaan ci télé loo xam ne ni ba léegi yëg-yëg boobu dama ko daa bàyyi ci samam xel damaa gis benn maire yi boo xam ne ni nee na danoon joxe ay ndimbal ay ceeb ak yu mel noonu léegi dajale fa ay sëriñ daar ak way laago yi bi kiy wax bi mu jëlee micro bi daal ne ndimbal lii nag commune bi daf koo jagleel way laago yi ak sëriñ daara yi ma ne ko sëñ daaram kañ la nekkub laago xam nga loolu ñun ñoo ko wërta nangu ñi diggu ci daara yi ñoom ñoo wër ndax laago du dara lu yàlla teg nit la waaye nag bu la dalul bul nangu ñu teg la ko te ñu bari dañ ñuy booleeg ñëw ñu ci benn catégorie tey organisme yi ONG yi ngay gis ñu ñëw naka lañ ñuy exploité sëñ daara yi koo xam ne at ba at benn repas la lay jox ñëw filmer la yóbbu la fu nekk te benn yoon la koy defal ci àddina loolu sëriñ daara bu am xel waroo koo nangu ndax ma ngay gañe ci yow loo xam ne xamoo ñaata la toll xamoo fu mu yóbbu image yi xamoo fu mu yóbbu photo yi
te benn repas la lay jox mën naa am benn am ndogu lay doon wala yu mel noonu mu ñëw jox la loolu itam war nañ cee gën a xalaat. bu njëkk démb bërki démb dañ noo jàngaloon ne xam-xam dañ koy fekki waaye moom du fekkee Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ku nekk xam ne bu ko neexoon ci jamonoom mën naa dajale ñi dàq jàngale alxuraan ci àdduna bi ñu koy jàngalal ak njabootam waaye defu ko njaboot gi daf leen jël yóbbu leen ci daara yi ñu fay jàng jamono yi nag moom li nga gën a fees mooy ku yàlla may nangam million rek la ngay njëkk a def mooy ne wutal ma sëñ daara dama bëgg nga indi ko ci kër gi ba may jàngalal samay dong ñu yóbbu la ca kër ga teg la ci condition yu métti yoo xam ne nii kenn xamul lu muy nirool man ngaa baa def ndàngam at saw tur duñ ko xam sëriñ lañ lay wooy wala ustaas jigéen ñi ne ku bëgg a caaxaan ñu xaar ma ñëw tooñ sëriñ waa koñ bi sax ku bëgg ki ñëw sëriñ nangam ustaas nangam bu weeru dee lañ lay jox maanaam boo yoroon kër ndékkee sax du la ko mat waaye loolu kan moo ci am responsabilité ku dul ki ko nangu ñu teg ko loolu moom wax dëgg yàlla tam lu nu war a bàyyi xel moo tax xalaatkat bu mag daf ne woon caaxaan yi ñu organisé moo ëpp doole ak dëgg guñ nësu kon li nga yor lu mu baax baax te nësoo ko organisé woo ko jógoo ko valeur ñi ngi ko seqal duñ ko jox dañ ko war a jox loolu nag jàpp naa ne dañ cee war a jóg ku nekk tàmbalee ko ci sa bopp seet na ngay doxe la ca war a soppiku nga soppi te ñi nga xam ni itam yàlla def nañu yeewu ci mbir mi ñu gën cee waxtaanaat ak mbokki sëriñ daara yi waaye itam fexe ba xam régal ak luwaay yi nga xam ne nii moo tënk jàng ak njàngale ci Sénégal ñu gën cee bàyyi xel ndax dana nu may suñuy ak suñuy yelleef ñu mën koo kaas ngir mën caa jot kon loolu benn ngi noonu bu ñëwee ci wàllum financement bi dañuy wax ne alal mooy siddit gi yor dund bu daggee rek dund nga jeex na moo tax bépp réforme bu ñuy def te tàmbalee wuñ ko ci kan fan la ñuy jëlee li koy financé réforme boobu mën naa bañ a gudd bakkan te dañ cay yokk nag di faral di wax ne képp kuy dépensé yaay supervisé maanaam képp kuy joxe alal ji ñaare sa kàddu mooy féete kaw kàddu ñi ci des loolu nag bu ñu ko bàyyee xel danañ gis sunu système éducatif bi ñu yor ci Sénégal jànkonte yi mu ciy jànkonteel ci lu bari ba ca jiitu mooy alal ji ciy def xëy na bari na bariwul ñi ciy liggéey itam motivation yi ñu leen di jox ci wàllu alal néew na ba ñu baree bari léegi bëggatuñ métier jàngale waaye nag li ci gën a metti mooy bailleur de fonds yi nga xam ne ni ñoo am alal ñëw di ko ci def naka la ñuy dugale seen loxo ci sunum njàng di ci dugal di ci génne ndax ñoom ñoo yor alal ji di ko ci def nga gis ci ay école privée boo xam ne nii programme ba muy jàngale dañ ko koo jox mu jóge ci bit ndax ka ko jox moo tabax école ba financé ko te bokkoon na ca sartier programme sàngam ngay jàng kon képp koo xam yaa ngi xalaat ne damay bëgg a ubbi daara war ngaa xalaat fan laay jëlee financement daara ci yan sart ci lay sukkandiku ba mën a financer daara bu la wóoree ne yow sa jëmmi bopp yow dong sa yittee bopp lott nga ci fajtal ko naka ngay bëgg a dajalee nangami xale te bëgg a fajtal seen soxla te moo ne dañ ne métier bu la mënta yor doo ko mën a yor métier da lay mën a yor nga door ko mën a yor moo tax kon bu fekkee nga ne man jàngale alxuraan mooy sama métier te la nga cee jëli mënulaa yor neewaa na nga gis ku respecté métier mi nam ko war a respecté moo tax ubbi daara du force ci kenn nag kon kañuy séntu ubbi daara mooy que charte ubbi daara tase ci moom moo tax xëy na fu ñuy sukkandiku ngir financer daara yi war nañ cee gën a xalaat tàmbalee ko nag ci xam ne jàngale kenn du la fay mësta am wala ba bëriwutoon xanaa kay fayin wi moo wuute sunu mag ñi daawuñ laaj alal xaalis waaye nag ku nekk xam ne ne dongo yi dañ daan bay buñ nooree ñu dem ñu dem wuti ñax wuti gi tax ñëw wuti xat ñëw defar kër gi sàq mi ci la ñuy dund kon la leen fa yor ak lay defar kër ga ñoo koy def kon boo joxul xaalis am na leen foo féete si daara moo tax ñun tam ci
li ñu xalaat képp koo xam alxuraan daf laa yitteel nga bëgg koo jàngale mën nga caa bañ a séentu bénéfice looy def ci sa poos waaye nag gàtt-gàtt lay tax daara ji mën a fonctionner la mu war a am mu am ko mën nga koo calculer séddale ko nombre maanaam li mu dongo ya fa nekk ku nekk di ca dugal loxoom nga mën a wéyal daara loolu xidma la xidma ci maanaam xidma féetu ko liggéeyal askan wi féetu ko xanaa kay lañ ciy séentu rek mu ci ñu ngi ciy sàmmonteeg man-manu li ëpp ci waay juru xale yi waaye ni ma waxoon léegi nag xale nga bëgg a fayloo way jur 30 000 francs wala 40 000 wala 50 000 francs par weer mu am ci fukki xale wala nangami xale loolu léegi mu jur jafe-jafe jàpp naa itam nag ne jot na sëkk ñu jéem a seet suñu digganteeg état bi ndax état bi ñëpp a ko bokk naka lañ koy mën a doxale bañ ubbi ay daara yoo xam ne nii public lay doon tey ni école publique amee daara publique amee noonu xale yi di fa jàng léeg-léegi liñ ciy tiit mbokk tëg ni mbir mi demee ñu bari dañu jàpp ne maanaam boo ko defee noonu ñoom dañ koy nangu ci yow déedéet école ka ko yor ak ña fay jàngale ñoo ci am solo fi mu ne gis nga école publique yi ngay gis nii fi ñu rawante mooy ña fa nekk jitte ji ñu ko jox ak yëg-yëg bi ñu ko jox tey bu ñu amoon ay daara publique te am ay jàngale alquran yoo xam ne nii am nañ pas-pas ngëm-ngëm ci li ñuy def lañ te bëgg mën nañ ko daa def kon bu kenn jàpp ne ubbi daara publique day néewal doole alquran déedéet waaye nag na fekk ña ne ca biir mu ñor leen waaye nag ñun wax dëgg yàlla ñun ñii di tuddoo lislaam li ñu ñor daa bëriwul tey ñun fii école yi ñu yor nii am na ci jàngalekat yoo xam ne nii dañ leen dugal ci école yi jox leen ñeenti wax ne leen dee jàngale lislaam ñu wàññi ko def ko benn wax ngir bëgg a dem ci yeneen yitte loolu ku ko def du état yow ma fi yem ñoo fi affecté nga waroon na kaas ñu yokk heure bi nga di ko wàññil ngir mën a dem ci yeneen yitte loolu nag wax dëgg yàlla nañ ci gën a bàyyi xel kon bu nu ko ubbee jox ñu ko ñun ñii nan fexe ba la ca war a nekk ñu di ko ca def loolu mën naa nekk ñun ci suñu milieu murid bi ñu nekk daayira yi bari nañ fi lool te am nañu man-man waroon nañoo mën a fexe ba ñoom daayira bu nekk ñu na ubbi na daara joo xam ne nii kenn du fay wala dañ koy subventionné bala ñuy fay du bari defe naa daara tànneef yi Touba Ca Kanam taxawal tegtal bu leer naññi la ci ne loolu mën naa nekk kon daal xam naa sëñ Diagne ñu ngi may wax ne waxtu wi jeex na jafe-jafe yu bari la xëy na dañoo gën a concentré wu jafe-jafe yi donte nag am na ay jéego yu am solo yoo xam ne nii def nañ ko ci waaye daal xeetu alerte la ñu xam ne am na lenn ci sunuy ndono loo xam ne nii buñ ko sàmm nañ ko war a sàmme jafe-jafe yu bari dana ci dugg moo tax dañuy woo boroom conscience yi nga xam ne ngi dund ñu jéem a jël seen responsabilité ci ndono loolu ba ñuy jàngee naan ni jullit dañoo war a mel ne seen soppante seen bëggante dañoo war a mel ne wenn yaram loola anamu ak ñun situation bi ñuy dund yéen di jàng dafa baree bari ne ci misaal bokk na ci la lay fekk sa kër ëllëg mooy xam-xam boo xam le woon ka nga ko xamal wéyal di ko xam ne wala doom ju baax wala téere alxuraan boo bàyyi ñu cay jàng wala tabax maanaam jàkka joo tabax wala sax kër goo xam da nga koo tabax ne jagleel naa ko doxandéem yi ak yu mel noonu yooyu yëpp buntu def lu baax la boo xam boo ko defee ëllëg daf la fay fekk waaye nag ñun ñoo ngi Tuubaa tey fii ñaata xale yoo xam dañoo ñëwoon Tuubaa ngir jàng nga gis ñu dellu fañ jóge woon lu tax ndax amuñu fu ñu dëkk problème dëkkuwaay moo leen jafe-jafe ba nekkoon nañ dellu fañ jóge woon waaye ñaata kër lañ tabax ci Tuubaa ba mu mel na mu war a mel ñu tëj ko ba mu xëy ràpp te kenn mësu koo dëkk ñaata kër ñoo ko fi def ci Tuubaa te moom Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu dafa waxoon waj'al da'ban maskina ta'allum wa mawdi al fikrati wa tafahum asalaamaaleykum wa rahmatullah jazakumullahu xayran ya Cheikhana Fadal Bousso